bismillahi rahmaani rahim alhamdulillahi rabbil alamin wasalaatu wasalaamu ala ashrafil mursalin sayidina wa nabiyina wa mawlana muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain bokk yi noo ngi leen di nuyoo bi gën a sell ci nuyoo yi te mooy asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. tey nag nu am yéene dikk ak yéen ci seen jataay bi nga xam ne noo ngi ko tuddee waajal weeru koor tey jii nag di bind bu njëkk bi nu war cee xamle lan mooy woor. woor bu ñu ko waxee ci sariya mooy nit ki téye ñaari bànneex yi bànneexu biir ak bopp yi diiru bëccëg gi li ko dale ci xaruk fajar ba jant di so mu yéene ca jaamu yàlla ngir jege ko mu wattandiku lépp luy taxawaayu lekk ak naan muy lépp lu mën a jaar ci gémmiñ wala bakkan ba yegg ci buli bu dee yolnde maanaam loo xam ne am ndox la wala ba yegg ci mbàq bu dee lu way maanaam loo xam ne dafa dëgër ak lépp loo xam ne nit ki mën na koo jam ci yaramam muy taxawaayu lekk ak naan niki lu mel ni xeeti pikiir vitamine yi mu wattandiku it lépp luy taxawaayu bànneexu ci pëy lu mel ni jonjoog jigéen wala fóon ko ak yu ni mel. jaa ngeen jëf ba beneen yoon ndeem soob na yàlla nu dikk ak yéen ci bind bi ci topp seen mbokk la Jili Abdou Khadir Jaxate